asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum yéen ñi safoo si seen bi di Baol TV nee naa ne bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa ne day wees lamb du wees actualité du wees comédie du wees théâtre nee naa ñu waa Baol TV bàyyiwuñu dara ko am jàng sax boo ñu woowee ñu ñëw filmer la ko ba mu jeex tàq dugal ko. gars yi beneen information bu bees tàq génnati na surprise boo xamante ne ñëpp Sénégal yëpp sama juum moom lañ bëgg. te moom surprise bi moom neex na trop sax si li xew si diggante Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak Wally ñoom ñaar nag ñu leen wax yàlla na yàlla jéggal seen bàkkaar te jéggal leen te xaar leen àjjana firdawsi. ginnaaw bi ñu jógee tribunal juge def ay enquête am def léppam juge nag mujjee naa bàyyi ki nga xamante ni mooy Nabou Leye nee na Nabou Leye seetal nañ ko wut wicc deful dara ndax reyul mais ki rey moom jàpp nañ ko fu mu toll nii. nee naa gars yi ñun dañ leen toppal lépp dañ dem jëli ji ay information yu wóor ñëw tegal leen ko lu gars yi wax rek information ni mu demee rek noonu la ñuy ñëw tëraale leen ko noonu. moo tax it waxoon naa gars yi nañ def très attention. xam ne bakkan dafa foor ana nit boo xamante ne yàgg ngeen yéen ñaar ngeen defandoo lu ne xam sa situation kër xam sa situation mère defe naa man xaw ma la war a gis si yow ba lay rey surtout koo yàgg àndal defe naa amul dara loo xamante ne war mu rey la du xaalis du dara ndax fekkee xaalis ñëpp a ngi sant yàlla te xam naa ne tamit xaalis mënu leen woon a boole ba yëpp di si am mais tamit complicité yi moom Nabou Leye moom seetal nañ ko ba set wicc mais ñu seetal nañ ko mais xamuñu nag affaire bi mu demee lépp daal yàllaa xam bu ñu àggee fa affaire bi jeexee déwéme xiyaam yàlla dina xam ku rey ku reyul mais comme que ñun ay nit kese lañ ay doomu aadama rek lañ dañuy juum dañuy xam lu war ak lu warul mais liñ jot a gis lu dis dogal xam nga ñun juge dañuy bàyyi ma def enquête am ñun waa réseaux sociaux amuñu enquête bi ñuy waral ak bu ñu du waral juge dañuy déglu bu waxee information bi jàll ñun tamit ñëw jàll waat leen ngeen dégg ñu leen daal seetal nañ ki nga xamante ne mooy Nabou Leye. en tout cas li may wax gars yi tey baax na te am solo juge nag ginnaaw suspect yi mu def ñu jot a jàpp ñëpp ginnaaw suspect yi mu def am na kenn koo xamante ne moom la ci soxla woon te kooku moo jëf joojulee moo taxit juge tee na ko libéré ki nga xamante ne mooy Nabou Leye di wax gars yi fii loo toog rek muñ toog xaar yàlla rek nga toog bàyyi yàlla àtte rek lépp dana leer nee naa noppi lu mu la xañul nuñ koy xew lu mu la mayul du la ko xañ ndax fii lépp lu mu ta xew si yàlla lañ jóge si yàlla lañuy delluwaat yàllaa ñu gën a xam suñu bopp yàlla gën a xam nit yàllaa ñu gën a xam doomu aadama di wax gars yi delloosi leen seen xel yi rek delloosi leen seen xel yi xam naa nag lii neex na si fan si Nabou Leye mais métti na tamit waaw ndax bakkan dafa fort trop Nabou Leye génnee bu ñu la génnee neex na mais dee bi ñëwee dee métti na di wax gars yi métti leen rek gën leen a métti rek bu baax a baax en tout cas daal ak lu ci mënta am ki rey daal avoué na nangu na ni moom moo rey mais nag complice ak ñàkk complice yàllaa xam nu mu demee mais comme que ay nit lañ àtte nit rek lañuy àtte en tout cas daal Nabou Leye toppeetuñ ko dara mais ki rey ginnaaw bi avoué na moom moo xam lu tax mu avoué xaw ma nax daa avoué pour nëbb leen xaw ma nax daa avoué boppam nii kese pour problème bi jeex na xam ne mu avoué ak ñàkk avoué dañ koy téye par force ndax moom moo rey xam naa sama xalaat bopp laa fi toll nii de na jàpp naa ne daa avoué pour moom mu génn moom na ñee génn rek moom mu des si angu problème bi nga xam ne ñee des ak ñàkk des moom dañ koy téyewaale par force sama xalaat bopp loolu la mais daal lépp daal leer na te ginnaaw ba ko rey waxee pare te ki rey nee na moom bu mu koy def moom tey ko waaw xam na fu mu jóge si àll ba nee na daal dafa dorogé woon bu mu koy def moo tax bu mu koy def tey ko
gars yi lu tax ñuy tere lu bon lii kese la ay bul naan sàngara bul dërëgoo bul lii bul laa bañ lu ñaaw kese tax ñu koy def ak di ko wax bañ lu ñaaw xew rek a tax ñu naan lii baaxul laa baaxul gars yi métti leen seen bopp mais tamit dafa dërëgoo woon est-ce que loolu logique na tamit dërëgoo boo xamante ni nga rey kee mu jàll nga demaat di seetaat keneen ki pour rey ji ko loolu tamit ça li ma jàpp man loolu tamit est-ce que logique na en tout cas yàlla xam mais man li ma jàpp man loolu dalul sama xel te logiqueul si man en tout cas daal lu ci mënta am xamuñu nag fu wànnenti du mujjee ak gëtam en tout cas daal nañ toog déglu rek lu mu yàgg-yàgg lépp dana feeñ fu mu toll nii kii nga joxe version bi kii nga wax li ñuy dugal kii wax laa ñuy dugal mais ak lu mu métti ak lu mu yàgg-yàgg lépp dana dajale lu leer ba léegi ñun bàyyeeguñu information yi ba léegi cas bi danañ leen ko toppal jusqu'à la fin lépp danañ leen ko indil ñoo ngi wax mais ba léegi jeexagul de ba léegi jeexagul yow ngi def liggéeyam donte àtte na ba teg ay tega mais jeexagul il faut que lépp leer nañ mais ginnaaw ba ki aviene libéré nañ Nabou Leye mais nañ toogaat déglu rek lu ñu mën a sukkandiku rek si lu journal L'As wax neen en tout cas daal mën nañoo xaar Nabou Leye ñu daal di ko si tey wicc si mbir moomu lee en tout cas daal si dernière information bu ñu mujjee am daal mooy juste dafa mel ni dakaa war a setal wecc mais ba léegi pare guñu danañ xam daal lépp après lu si mënta am daal danañ xam meurtrier bi danañ xam kër ñi rey ak ñi rey ñu si bokk ak ñu si bokkul loolu su mënta am ñu bàyyeeguñu danañ leen toppal lépp ba mu jeex tàq waaye en tout cas daal yoon faux preuve la am ñu waxagum faux preuve la am soo moytuwul ñoom juróom yëpp la ñuy libéré mais ki rey moom dafay des na moom moo avoué wax na li muy wax yëpp gars yi nag ñoo ko dégg noonu nee naa leen ñun waa Baol TV danañ leen toppal lépp te nee naa bu leen fàtte abonné moo tax ngeen mun ñoo may doole abonné bu leen ko fàtte da ngeen seetaan nag mais si biir seetaan bu leen fàttee abonné ak j'aime loolu dajee baax dañuy may courage ñuy gën a sawar ngeen wax nag seen xalaat si biir commentaire yi di wax gars yi gën leen yokk doom rek gën a abonné si kaw sa kanam rek incha allah. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen chaîne day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.